Ok, on s'est beaucoup battu pour un projet. Ce projet boobu mooy sauver le Sénégal. Ce projet boobu mooy sauver le Sénégal. ngërëm ñeel na la ñi sa site internet bi di les talibé Sonko TV li gën a fës ci bopp xabaar yi dañ koy doo rek mbégte mi nga xamante ne rek kii di Ousmane Sonko daal dina koy am ginnaaw rek ba juge bi sàkkoo nag ñu dugalaat ko ci liste électorale yi mu nekk ñaari procès yoo xamante ne rek kii di Ousmane Sonko daal dina koy gagné ma ngay jaajëfal bu baax sénégalais yi di rafetlu seen taxawaay bu am solo bi nga xamante ne rek daal dinañ koy def rawatina nag ñi nekk ci biir réew mekk ci bitim réew ak képp koo xamante ne rek africain la ak nga ñàkk doon africain moom Ousmane Sonko nee na nag jamono ji lii di dëgg mooy njëkkata mooy mujj nañu fexe rek waajal li nga xamante ne moom mooy élection présidentielle ñu ma ci atum 2024 di jaajëfal bu baax képp koo xamante ne rek yaa ngi ko doon jàppale rawatina avocawam bi ba tey rek ki nga xamante ne nag moom moo daal di amaat yeneen mbégte rek nekkuñu kenn rek ku dul ki nga xamante ne ñoom ñooy élèves ya fare ci lycée bu Thiaroye ginnaaw bu ñu déggee boobule dogal ñoom ñëpp a génn rek daal di koy sonkorisé ba mu saf sàpp nag mu mel ni rek ndam li ndamal sénégalais yëpp la ndax ñi nga xamante ne sax amaguñ 18 ans mbir mu nu mel nag daal dina leen yitteel du ñàkk dinañ ci xuusandiwaat ci yeneen i jotaay xabaar jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàttee abonné ngir amaat yeneen i info. Ok, on s'est beaucoup battu pour un projet. Ce projet boobu mooy sauver le Sénégal. Ce projet boobu mooy sauver le Sénégal.